ziar wa ci nit ñep dafa japp di ziar imam cheikh gallo mu bi dalé ak lu ak pc pc mo def ak bu rafet ni mais dafa jaar la ci cheikh cheikh mu yegal ni wax ni ko ñu ko ok amu param ko mu deuxième mu suñu deuxième yag na fi ñoo di na ko teranga ñu koy remercier bu baax ak timi mom ak tu bu noble la quoi da naka amu ñu feew dem na lu graw amna ñu xamne ñoo ngi ci fi ci biir gox bi defu ñu ko mais wa jeunesse des gens ñokoy remercier ci ak ñu def nan nga mu ñu ko fay accord bu ñu nekk ni tam accord bu ko def ni maamu feew yalla la ko yalla kay fay ñu ngi taara yenen tam ñu gëna ñu ñu na ci des gens suma jeune merci beaucoup ñu ko sant nit ñep ñu ngi waaw ma ngi tuddu Salim Diagne nek responsable APR Dakar Plateau waaw amantou damay remercier suñu DG bu ñu sargalé indul ñu ndoggu di sargal wa koñ bi yépp di sargal maire koñ bi yépp di sargal kilifa diine bu fi nek ñi koy wax Cheikh Diallo diko béggé bu baaxa baax di contante ci yeen journaliste yi vraiment di né yeen budul won du yeen Sénégal du jëm kanam yeen tamit da ngeen bokk ci société bi bokk ngeen ci ño xamantene vraiment muy neex di nakari mbir bi yeen la donc dem leen di remercier bu baaxa baax vraiment contane na bon di wax ne tamit suñu candidat Amadou Ba vraiment jog ñun ñëpp dañoo jog nak ak wa koñ bi ak ñëpp dañoo jog fasiyene nak jappalé ko inshallah mu gëna dès le premier tour té mën gëm na na loolu mën na am té dina am inshallah nan nga gisé geste bu noble li nga xamné tay DG defal na len ko yeen wa cité des eaux and ci ki nga xamné moy Cheikh Diallo wa mom lay bamtu wat mom la wax sank ci sama jël dañu wax dama né dañuy remercier d'abord DG bi geste bu mu def geste bu noble la ndax kula defal lu baax kula teranga mo kay fay ndox lu ñu defal ni ñun tamit dañu fasiyene jox ngir jappalé ko wa di remercier tamit Cheikh Diallo mu nek kilifa diine bo xamantene ma sha Allah wa mo ko xamantene dal day bokk ak ñep amul xalé amul mak amul ndaw élection remercier bu baaxa baax élection présidentielle c'est dans quelques jours lan ngay wax ñi nga xamantene ñom ñoy jeune APR ñi nga xamantene ñoo nek ci ginnaw Amadou Ba waaw dam leen di ñaax rek comme ci commencement ci sama bop bu paré di contane bu baax man gëm na né jeune APR mi benno bokku yaakaar parce que duma né sax jeune APR dama nan jeune benno bokku yaakaar gatchi nga la ma sha Allah sen taxaway rafet na gudi ak beccëk ñi ngi taxaw pour œuvrer dès le premier tour suñu candidat Amadou Ba Diall té inshallah région yépp lay gagner inshallah merci beaucoup da dernier mot bon sama dernier mot de me remercier d'abord yeen wa yeen journaliste yi mbir bi yeen la parce que tamit budul won du journaliste ay yeen information duñ fa xam déjà no votant ya ngi fi duñu bëgg sonol bon dam leen di remercier wa yeen journaliste yi yeen merci beaucoup lay wax déjà yow ba déjà rek ya war ma ko lañu top ma ñaara lu mu ya naka yalla jappale amen waaw Je suis un peu plus de temps.